mbokk jullit yi noo ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul sunu borom subhanahu wa ta'ala noo ngi julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam moom mi nga xam ne mooy sunu royukaay tey royukaayu képp ku yàlla na mu ci moom ak texe mbokki jullit yi ñoo ngi ñaanal sunu way dawlu yi yàlla na sunu borom jéggal leen seeni bàkkaar te yërëm leen te tàbbal leen aljannatul firdaws ñi nga xam ne ñoo fi des te demagul ñu war leen a fekki yàlla na sunu borom saxal ñu ci ak njub ak keroog ñu di leen fekki wa ma zalika ala allahi bi aziz sunu borom terewul dara mbokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk nanu ragal yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam def ci sunu kem kàttan tey wattandiku mboolem ay tereem ndax li war ñu def ko xañ na lépp mar la ko yombut waaye nag tere yi moom mënees naa bàyyi yépp yàlla na sunu borom kàttanal ñu bañ mën a def ay ndigalam tey mën a wattandiku ay tereem mbokk jullit yi ñuy fàttali tomb bu am solo xañ na du gudd ñu koy wax al ilmu te mooy xam-xam balaa kenn mën a jëf jàpp naa am na lu ko war a jiitu te mooy ak xam loola moom ci xel mu gàtt sax warees na ko mën a xam ci mbiri àdduna yi amul dara mel ni mbir moo xam ne nit dina koy def te jiitalu ci ak xam ba noppi door ko def xaj na nag ci lislaam ci ngay gisee kuy jëf te xamut jàmm njëkk ca mujj ca waaye leneen lu mënoon a doon jàmm du ca njëkk wala bu ca njëkkee it du ca mujj moo tax ñu di ko fàttali sunu borom it subhanahu wa ta'ala loolu la ñu digal mu mel ne kon jaadu na jullit bi balaa jëf mu fexe ba xam ba noppi door a jëf xikma bi nag te mooy li tax ñu di ko waxtaane dañoo seetlu bu baax a baax na jamono ji ñu toll li ëpp ci nit ñi xañ na bëgg nañoo jëf mën naa ne sax ñi ngi jëf waaye nag lu jëm ci wàllu xam la ñuy jëf dañ koo gannaawal googu ñu ko gannaawal nag liggéeyu seytaane la moo tax ñu di ci soññee ndax jëf moom lu baax lu ko ak xam jiitut ak yàqu mën na koo gaar ki nga xam ne moo xam moo mën a jëf ja tegu ci aw yoon nga xam ne du ëpp du yées waaye ki xamul moom ñaare saa bu jëfee rek jëf ja dana ëpp wala jëf ja dina may kon jàpp naa ne ci diine moo ci rawati balaa kenn jëf na fexe ba ak xam jiitu ko ñu di ci jiital nag suñ mbokk ndaw ñi te jàpp naa ne sax ñoom ñoo ci ëpp sens mooy ñoo toll ci buntu àdduna lu baree rawagu leen kon war nañ ko cee mën a boole sunu borom subhanahu wa ta'ala ñun ñëpp xam nañ ne li mu wax ci alquran mooy ñi koy ragal dëgg ragal ko mooy ñi am xam-xam boo demee ci alquranul karim suratul fatir day wax ne innama yaxsa allaha min ibadihi al ulama sama jaam ñi ma ragal dëgg ragal daal mooy ñi nga xam ne ñoo am xam-xam buñ ne am xam-xam nag doonut ne koo xam ne day peeg fànn yépp waaye mooy yow li nga war a xam nga xam ko rek mooy say farata nga xam ko li ci des nag fardu kifaaya la mooy bu ko ñenn ñi xamee rek mu wàcc ñi ci des waaye kenn ku nekk nag sa faratay jëm moom kenn mënu la ko yóbbaaleel mi ngi mel ne tibb sax kenn du ko defal kenn ku ne yaa ko defal sa bopp loolu la farata yi mel moo tax kenn ku nekk war caa góorgóorlu bu baax sunu borom subhanahu wa ta'ala jox leen wàccuwaay bu am solo mooy ñi xam boo demee ci alquranul karim suratul baqara sunu borom day seere nguuram gi ne dëgg la ba mu noppee malaayika yi ñoo ko seerewaat ña ca tege mooy borom xam-xam yi shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm
ñi am xam-xam ñoo seere ne nguurug sunu borom gi subhanahu wa taala dëgg la te seen borom subhanahu wa taala moo leen ko seereloo wàccuwaay boobu rek war naa tax ku nekk daal di cay góorgóorlu bu baax a baax a baax mbokk jullit yi yonente bi alayhi salaatu wassalaam soññee na ci lu bare gannaaw bi talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa ala kulli muslimin mooy nee ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit xadis bi mutawaatir la mooy ne lim ñëw dafa bari lool ci saxaaba yi nga xam ne ñoo ko solo te nettali ko mooy farata mooy loo xam ne bu ñàkkee ci mbir mi mbir ma du baax boo doon julli bàyyi ci ab farata ba julli gi jeex sa julli day yàqu waaye mënee su ko bàyyi noonu farata mooy loo xam ne bu amul ci mbir mi mbir ma du baax kon jàpp naa war na ko yittewoo rawatina ndaw ji bal sax ba ci mag ñi képp ko xam ne yàlla dogal na ne am nga du la ci umpu danga koy laaj man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam wala si Musaa ko waxoon man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam te jàpp naa ne jamono ji ñu toll xam lu ko jàpp ne na lool day faral di wax ne jàngi moom day wees ay jàng nag du wees minal mahdi ilal lahdi lañ wax nit ki fi muy gënee jamono ñu teg ko ci berceau ba fi muy génnee àdduna ñu teg ko ci ab jaag xam lu du fa wees yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul benn bis bu daan jàll te daw ci xamlu te daan ñaan ne man de bis bu nar a ñëw ba jàll te duma ci xamlu dara lu yees boobu bis yàlla moo ko fekkee loolu rek lañ daan gis naa mu koy ñaan ci ndolleen rabbi zidni ilma yàlla suñu borom yàlla nag ma dolli ak xam ndax xam moom maanaam du yem ak ñàkk xam mukk ci àdduna xam du yem ak ñàkk xam mukk ci àdduna kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te nit ki it ñaari lim xamul mën na koo wayafal dégg nga lim xamul it mën na koo ragal nit ñaari lum xamut nii ñaari du ko ñeme maanaam du ko ragal laay wax lim xamut mën nga koo bañ a ragal dégg nga li nga xamut it mën nga koo bañ a bëgg kon jàpp naa ne sàkk ko lu am solo la te itam lu bari ay njëriñ la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi radiyallahu anhu ci ay téeréem dafa am benn imam bu ñuy wax imaamul Awfi sëriñ bi daa nettali ay mbindam lu bari ci biir mbindam moom daa doonoon ku tàng ba da daan wax ne képp koo xam ne yaa ngi jëf te li ngay jëf xamuloo ko sa jëf ji yàlla du ko nangu sunu borom du yem ca nangu ñàkk koo nangu sax waaye da la cay bindal bàkkaar ndax ne képp ku jullee na nga war a jullee te xamoo la cay farataak la cay sunna sa julli googu sunu borom da la cay bindal bàkkaar am yeneen i borom xam-xam yi ñëw ne ko moom kat dafa bëgg nit ñi góorgóorlu xam seen diine rek waaye demeewul noonu ku jullee na nga war a jullee donte ne xamoo farata ya xamoo sunna ya sax du tee sunu borom dina ko nangu waaye sëriñ bi mu indee ñaari waxi ba noppi dafa indi waxi boppam nag maanaam dafa commentaire seen ñaari wax daan na lan wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama ma ala mukallafin qad haruma qaddim ala ibadatin taalluma daan ne jëpp jëf joo xam ne mukallaf mi ngi koy def te xamut la cay atte ba jëf jooji xaram na ci moom mu mel ne nag sëriñ bi kon daa ànd ak imam boobu yi njëkk wax dañ naan dafa tàng lool nuru na ko kon li gën a wóor daal mooy nit lu muy def mu xam ko def loo xamul sax daa wóor nag def loo xamul daa wóoru kon jàpp naa ne xam door a def loola moom lañu suñu borom subhanahu wa taala digal te loola it mooy li am njariñ doomu aadama it bu dee xam nga képp ku lay womat maanaam fi muy jaar day doon fa leer rek nga mën a ànd ak moom saa bu wàccee yoon bi nga bàyyi ko fa yow jaar ci yoon ba waaye bu dee xamoo ba nag di la womat te yow mën naa am xamut di mën naa dem ba dugg ci pax tàbbal la ca yow kon bul naa ko ku ci dugg ba nag di la ci tàbbal kon yow fexeel ba li ngay def nga xam ko rek bu defee moom bu duggee ci pax yow nga wër pax ngay jàll loolu jàpp naa ne moo gën a wóor bu ko defee ñoo ngi siy soññee bu baax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa wax ne man kaana jaahilan
bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam képp koo xam ne xamoo say farata te laajoo ko kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp kenn alagu la yaa alag sa bopp loola jàpp naa ne lu am solo la te itam sëriñ bi ñor na ko lool ndax néewaana nga dugg ci ab téere bu muy jàngalee ba téere ba jeex te soññewu ca benn dina soññee ci njëlbeen gi wala mu soññee ca digg ba baa mu soññee ca mujj ga ni muy def alxuraan rek alxuraan moom téere bu mu dugg ñaare balaa génn dana ci laal kazalika it sëriñ bi téere bu mu dugg balaa génn dina ci soññee ne dem leen ngeen sàkku ci xam-xam yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal yéen ndaw ñi dem leen ngeen sàkku ci xam-xam fekkee ne ragal ngeen gàcce képp ko xam ne ragal nga gàcce na nga jiitalu xam ba noppi door a jëf ndax képp kuy jëf te xamoo moom gàcce dana ci yomb lool kon loola jàpp naa ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax mbokk jullit yi xam-xam moo gën jëfe maanaam jëf xam-xam moo ko gën loolu la sëriñ bi wax wal ilmu afdalu aqi min al amal daa ne xam moo ëpp doole jëf moo ko gën waaye nag nañ xam ne xam-xam lu mu bari lu mu baax bu ci jëf àndul xam-xam ba dootul am njariñ ak li muy gën bu ci jëf àndul xam-xam ba dootul am njariñ day mel ne haba an mansura mooy pënd boo wisaare dootul am benn njariñ moo tax mu ne qaliluhu bil ilmi aktharu sawab min al kasiri maa jahlin lartiyab daan ne jëf lu tuuti te lu tuuti loolee ànd ko xam jëf lu tuuti te lu tuuti loolee ànd ko xam moo gën nga jëf lu baree bari te àndul ak ko xam loola day wane ngëneel loo xam ne am na ko loola mbokki jullit yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax kon nag ñu ngi ciy soññi wayjur yi ñu góorgóorlu xiirtal ci gone yi ñu jëm koo xamlu te jàpp naa ne xam ko jafewut ndax ay weer ñetti weer ba ñeenti weer nit ki mën na cee xam lu mu jàngi alquran yeneen ñetti weer yi des mu mën cee jàng diineem xam say farata jafewul yeneen yi ci des saa boo ci tollee nga laaj ko julli woor natt azaka aj màkka yooyu mooy yi nga xam ne nit ki daf koy soxla ci ak dundam waaye am na yoo xam ne nag nit ki mën naa dund ba faatu te du ko sax soxla yooyu nag bu ci eggee bala cee def dara mu laaj ko ba xam la cee lislaam wax mu door koo jëf loolu moo am solo kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel sama mbokk jullit yi bu baax a baax a baax te xam ne seytaane daf cee teg ak fiiram sëriñ bi newoon na seytaane bi mu xoolee sama diggante ak moom munu ci dara daf maa bàyyi waaye nag ba muy dem daf maa xuri ñetti xuri yooyu bokk na ca mooy saddul muridina ani taallumi mooy dafa fekk wa daal di ñëw bi sama gaay daal fexe leen a dëdduloo xam-xam ndax xam ngeen ne ku xamul moom dañ koy diri rek mën nañ koo jaarale fu baax mën nañ koo jaarale fu baaxut kon bokk na ci ni ngay dimbalee sa njaboot mooy nga xamal leen xam-xam adduna baax na lool waaye nag nañ fexe ba boole ci diine comme ay jullit lañu sunu borom forcé wut kenn ci nga doonub jullit laa ikraha fi diin waaye nag ku dem ba xam ne nag diine mooy dëgg nga nekk ci da nga ko war a gëstu nag da nga ko war a gëstu te itam nanguwut dugg ba noppi génn kon jàpp naa ne loola lu am solo la loolu nag responsabilité waajur yi la ndax jàpp naa ne ku am sa njaboot boo bëggee mu jàng diine dana ko jàng mën na ko bañ a yàqal yeneen yi muy def donte ne xam-xam moom yépp am njariñ ilmu naafi' dafa yaatu doonul xam-xamu diine kese waaye nag dafa am yu ca jiitu mooy ay awlawiyaat yi nga xam ne moo ci jiitu mooy xam-xamu diine loola ñoo ngi koy soññee bu baax a baax a baax moo tax ndaw ñi sëriñ bi daan na ci soññee lu bari fa kullu man lam yatabadar lil ulum maa tafarruxin laha qabla al humum fala yanaalu galiban matluba minhu walaysa yaxtawi marhuba nee na yéen ndaw ñi bu leen góorgóorlu dem sàkku xam-xam néewaana ci àdduna ngay wut dara ba noppi amee ko na nga ko bëggee te fekk yow la nga waroon a xam daf la rëcc loola sëriñ bi daf koy soññee bu baax a baax a baax daal di wax ne nag bu leen ci kenn génnee képp ku leen ciy génnee wala ngeen mu di leen ko doy dal na ngeen ko daw te xam ne kooga moo fi représenté seytaane wa man nahaakumu ani taallumi
fa huwa xalifatul laynil mujrimi nee na ku leen ko dëdduloo rek xam leen ne moo fi toogal seytaane ci kaw suuf del wax ne wa nahaakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami ku leen ko tere fokk mu am fu mu leen jëmee te fa mu leen jëmee nag ak réer képp lay doon jàpp naa ne loola ma ndaw lu nekk war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax jamono ji ñu toll nag xam lu yaakaar naa yomb na lool ni ma ko waxee léegi jàngi mooy wees waaye jàngi mooy wees waaye jàng moom du wees nit mën ngaa toog sa biiru néeg li nga bëgg xam lépp nga di ko xam waaye nag mi ngi aju ci yitte ju kawe ji nga xam ne moom nga koy jox ci koñ bi nga nekk it mën ngaa am ñu la xamal kon jàpp naa ne loola lu am solo la saxaaba yi nga xam ne sëriñ bi daan wax ne ñooy seeni bàyyi ci diine am na ci ñoo xam ne bi ñuy jàng am nañ ñeent fukki at ñenn ñi am nañ juróom fukki at ñenn ñi am nañ juróom benn fukki at te teewulee na dem di xamlu ji Seydina Omar amirul muminina mi nga xam ne doonoon na xalifa jullit ñi jamono ji fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee dafa am waajoo xam ne dana ko sawaay kaay comme yor naa kër mënuma jamono ji nekk may dem di jàngi léegi mag yow nañ lëkkaloo tey yaay dem ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëli bind jàngi man ma dem ca marché ba su ma àggee lu ma fa am su ma ñëwee ñu séddoo yow it la nga xamee ca jàngukaay ba boo ñëwee ñu bokk nga jàngal ma ko boo ëllëgee man ma dem ca jàngukaay ba yow nga dem liggéeyi boo àggee loo am boo ñëwee ñu séddoo loola pas-pas rek la woon ñun nag dañoo dem ba jàpp ne moom ku xas am yenn at yi rek noppi nga ci mooy fukki at ak juróom nga ne ko am boo ne ko jàngi mu daal di kii jàpp ne moom kat wurta mën a jàngi ay bennat ñooy dem ba xam ne lii mënuñ ko ñàkk ñu dem dabaatal ko seen bopp kon nag loola responsabilité waajur yi la nañ ci jàpp du yàq ci seen njàngum àdduna dara ñu mën ko cee boole te ñu nit am nañ ci yéene lool ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ilman nafi'an wa amalan maqbulan loola yomb na yàlla borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi jégalu bu baax tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla te boole ñu si jaamam yi nga xam ne moom lay nangu seenu njaam yàlla mën na ko yàlla def rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين